ci xam-xam tuuti ñu ngi def ay recherche ñu ngi xool ay projet nan lañ ko mën a indile suñu réew mais ñeen ak ñoom xol bu tàng la ñuy taxawee amuñu xam-xam te loolu lañ jàpp ne mooy continuer te loolu du wéy moo tax nañ leen fi bàyyi loolu voilà ñun lu ñu gisati nañu jël rek tasaare voilà gars yi moom ku nekk ngi fi am na ñoo xam ne nii macha allah seenum njàng seen xam-xam voilà la waa FMI wax voilà lañ si bind loolu yëpp rek mën nañ koo faram-fàcc ci bopp nit ñi ba seen voilà parce que fii mbir mi soreetul léegi xam-xam soreetul voilà information doy na voilà bu nu xaar ay ñii waxuñu ci wax nañ buñ ci waxee xayrul buñ ci waxut seen affaire la voilà gis naa ne nag voilà nit ñaa ngi des abonné bu baax a baax a baax ndax man damaa nekk koo xam ne man sondage laay xool voilà man fu ma xool seen bu ma xool dinaa la bind ñaata abonné nga am téye denc voilà ndax gis nga ko gis naa ne gars yi moom mi ngi def effet ndànk-ndànk retiré wu leen rek voilà des abonné leen rek foofu mooy xeex bi voilà foofu mooy xeex bi bu ko defee léegi ñu nekk ay nit dofuñu xaaj doo nga la ñuy wut te ñoom ñëpp xam nañ ne xaaj la ñuy wut comme xaaj la ñuy wut nag buñ gisee ku des abonné moom dañuy tiit voilà nañ continuer rek adduna bi foofu la toll voilà ñuy fontoon nit ñi rek duñ wax ca xam-xam mukk nekk ay professionnel ba pare voilà yéen ñi nekk ci YouTube bi gën leen a doon ay professionnel loolu daa mën a nekk voilà kon nañ continuer foofu noonu rek voilà en tout cas daal sondage bi moom bu fekkee dañuy xool lu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi rek liy jàll ci réseaux sociaux yi maanaam bu fekkee ñi nga xam dañoo yor ay plateforme boo demee ci seen paramétrage bi boo xoolee noonu laa ko mën a waxee voilà boo demee ci seen paramétrage bi boo xoolee voilà ñu ëpp ñuy xool seeni vidéo lan moo féete kaw mooy téléphone mooy nekk ca kaw ñu defal la téléphone deuxième parfois TV lay doon parfois tablette lay doon wala ordinateur voilà waaye daal téléphone ay nekk ci kaw kan lu ci ëpp nit ñi seeni téléphone yii la ñuy seetaane li ñuy seetaan kon loolu dafa leer groupe WhatsApp yi tamit panel yi yéen ñi nga xam ne da ngeen di jël vidéo ñi nga xam ne ni xaala wala kasiran xamuñu ko waxuñu ci xam-xam yaa ngi dégg dañuy toog di wax lu leen neex dong bëgg rek voilà ñooñu bàyyi leen fi seen vidéo bu ngeen leen fa bàyyilee seen i vidéo ba kenn dootu gis parce que tasaare yi leen di tasaare moo tax nit ñi di leen gën a xam moo tax nit ñi di wax ci ñoom chaque jour jurul xol bu metteek bu naqari parce que bu fekkoon sa xol day metteek a naqari koy wax ci xam-xam amul problème nga xam da nga tiit kat kii kat ci xam-xam lay wax waaye ñoo xam ne waxuñu ci xam-xam la ñuy wax kenn xamul lan la amul bopp amul génn ci seen bopp dong lañ nekk ah man nga bëgg a nekk fii am fi poste te yow jàngoo xamoo dara ñu lay jox poste loolu dafa mën a ne nga gis fii ñaata nit ñoo jàng ba téye seeni lijaase toog ci gisoo leen ñuy wax ñu am xam-xam doo leen gis mukk ñuy wax de ndax yor nañ seen lijaas ndax mbir mi du ànd ak wax voilà fa ngay waxee day jot sëkk waaye nga gis ay nit yoo xam ni xamuñu xaala wala kasiri ñu bëgg ñu jox leen yëpp ba ilaa yow mi diin kàttanu suñ borom fii du ngeen kenn du leen fi jox poste lu leen neex wax leen voilà opposition wu lu leen neex voilà nit ñi ñoo ko def rek waaye bu ñëpp meloon na ñi ma xam nga xam ne man gëj na maa gis seeni vidéo foofu noonu ci seeni panel kan da yaakaar naa léegi mbir mi neex voilà dañuy dem ba suulu dootoo leen gis voilà bu ko defee nit ñi di leen laaj anañu gaa yee leen faaleetul seeni vidéo moom bàyyi leen foofu bu demee nag ba des comme li ñuy wax noonu naan voilà le deux nangam bu ndaje dañuy wax rek ay ragal dong mu lañ waaw fi na le deux doo ci gis kenn waaw ndax xam naa ne nag attention def leen attention de waaw man daal teel naa leen wax lu leer na nañ laa leen teel a wax def leen attention nit day xam boppam nit day sàmm imaasam am na loo xam ne ni bu ngeen ko bëggee def fii te sénégalais yi àndagun ci da ngeen di sonn de te ñu ci ëpp ci sénégalais yi li ngeen bëgg def ànduñu ci te bis bu ngeen demee ba ca bis ba nag ngeen di dof la doonu as call fukki nit matu leen fukki nit ak juróomi nit ñëw naan da ngeen xañ ay nit luñ war a def bu boobaa nag wax dëgg fa yàlla na ngeen jël seeni responsabilité rek te xam ni Sénégal fi mu toll nii dañoo toll ci développé ci lan xam-xam boo ko amee aywa boo ko amul demal toogi voilà ba ñu kenn koo xam ne da ngay critique mun ta ñàkk ci am réew waaye danga koy def ci façon boo xam ne ni ku ko dégg dana xam ne kii ci xam-xam lay wax waaye waxi dof yoo xam bu ngeen jógee di téll rek ak réel man kii comme nan la nit mën a nekkee ci ginnaawam rek amul nan la nit man ñii ba ma paree ci ñoom ba dafa yàgg parce que man ku doxul ci xam-xam waxoo indiwoo ay argument loolu ay waxi réewanda kese loolu kay ñëpp mën nañ ko loolu mooy waxe lan loolu day waxe dara xam nga xoolal waxi dof yi mu wax démb rek
nga xam amul lenn lu ci nit di jële lu dul waxi reewandem jooju dong mu ci wax lan la fa wax lan ba tey nit ñi man de moo tax man fi mu toll nii man dama ci am ak way ba nga xam ne maanaam daal man boo nekkee jeune faroo ci ñun sax yaa xam faraloo Sénégal sax ngeen baal ma ci kàddu googu faraloo Sénégal sax loolu di wax ci wax yi bopp donc man na maa wax am naa fu ma waxee rek voilà te waxoo ci xam-xam man moom wax dëgg fa yàlla man moom falaa lay bàyyi man moom du ma la partagé voilà même bu ma la seetaanee ba xool la ba pare ba déglu la nga wax ba pare man falaa lay bàyyil sa vidéo du ma ko partagé fenn du ma ko dugal fenn bàyyi naa sax di leen taf léegi kay su may waxate dootuma sax tudd seen tur voilà damay junj rek su ma junjee nit ñi dana xam fi may waxe voilà dafa am ñoo xam ne ay nit yoo xam ne ay simple ordinaire lañ jànguñu amuñu njàng ñooñu nan lañ leen ay nit di dégloo amuñu njàng xamuñu dara boo leen dugaleen ci néeg bi